nuyu di leen ziyaara bu baax a baax su ngeen gisee lii nag ngeen xam ne am na lu ko waral di association bi nga xamante ne mooy IDM mooy def seen 48 heures foofu ci Mbay Aaw nag boo ko déggee mooy benn village bi nga xamante ne moo nekk entre Daara Jolof situé 45 kilomètres waaye nag tey nag journée bi nii lay demee dañuy def consultation gratuite après bu ñu paree ci loolu ñu def visite des champs après bu ñu paree ci loolu ñu def xadaratu juma bu ñu paree ci xadaratu juma bi nag ñu def conférence bu ñu paree ci conférence bi ñu def té débat tey suñu journée loolu lay doon. waaw kon bu ñu paree ci lii rek ma wax sama cameraman mu topp ma rek ñu dem ci biir xool consultation bi nañ lay demee ci biir. na dikk nank waaw. loolu image bu yàggal di jaaraat asalaamaaleykum ami Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax ñu ngi fii si Mbay Aaw lii nag bu leen ko gisee ngeen xam ne mooy consultation bi nga xamante ne moom la médecin yi di def di seet malade yi yan feebar lañu am xam naa ñu jox suñu pharmacien rek mu nuyoo wax ñu journée bi nan lay demee soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu journée bi tey ñu ngi ci 48 heures de Mbay Awa
journée bi ñu ngi commencé ci consultation gratuite il y a des médecins ñi ngi fii ñoom ñi ngi consulter malades yi di xool seeni feebar après ñu distribuer leen ay médicaments di leen may ay garab pour feebar yeeg yëpp am na solo lool macha allah ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. léegi bëggoon nañoo xam tey journée bi yan façon feebar ngeen di faj. tey journée bi maanaam façon feebar yi ñuy faj mooy comme grippe bi après aussi dinañ fajaat tamit problème tension mère yi ñi ngi xoolaat tamit ay xale yi consultation pédiatrie yi maanaam lépp daal lépp luñ ci xool luñu xeetu feebar bu ne rek ñu ngi koy jéem a xool pour couvrir maladie. léegi bëggoon nañu xam maanaam nga wax ñu quelque rek garab yi nga xamante ne da ngeen koy utiliser pour journée bi tey. journée bi tey garab yi ñu fi gën a mën a utiliser mooy comme amoxicilline ibuprofène ak paracétamol comprimé ak sirop amoxu sirop ak carbotou ak Jansset sirop ak ibuprofène sirop loolu lañ fi gën a consulter. léegi bëggoon nañu xam garab yooyu nga cité yan feebar lay faj. garab yooyu ñu cité amoxu bi ngi ci comme maanaam grippe problème mu grippe ibuprofène bi en plus moom day faj ay métit paracétamol bi aussi day faj ay yaram buy tàng kii carbotou bi pour saqat bi oméprazole bi moom it épigastral lay faj. léegi yow mi nga xamante ne yaa jiite pharmacie bi ak nan ngay dundee ak ñi nga xamante ne ñooy malade yi parce que ku jiite pharmacie moom heure bu nekk dañ lay fëgg nan ngay dundee loolu. malade yi comme ni ñuy dundee loolu chaque jour dañuy am dañ lay fëgg mais yow yaa leen di comprendre rek ndax malade moom malade rek la mën a doon heure bu ñu jógee rek yow yaay jël seen matukaay jéem leen a fexe ba seen feebar nga jéem leen a kii soutenir. non loolu la noonu rek lañ koy dundee ak mais affaire bi métti na trop ndax fii zone boo xamante ne bii la zone bu difficile ndax am nañ en plus problème mu ambulance tamit suñ problème mu ambulance bi maanaam suñ amee ay évacuation problème ndax des fois ambulance bi baaxul dafa am problème mais bu ñu évacuer dañuy jël fii ay auto Opia di leen évacuer fii ba Daara mooy suñ centre de référence bu ñu évacuer dañu am foofu problème tamit loolu tamit buñ ci mënee jàpp ñu jàpp si bu baax ndax fii dafa nekk foo xamante ne bi dafa sori. booy xool déjà amuñu ambulance dafa baax ñu ngi bëgg tamit fu ñu jàppale si problème de courant ndax guddi gi dañuy am ay accouchement suñu poste lañuy jël di accoucher léeg-léeg courant bi day teel a jeex amuñu tamit infirmier ñu sañoon tamit ñu am infirmier état ñu jàppale ko suñu infirmier bi mu accompagner suñu sage-femme bi ak suñu personnel bi ñu mën a liggéey bi. maanaam fii amoo leen courant solaire la wala lan. courant solaire la solaire la ñun ñoo débrouillé jënd suñu courant def suñu solaire pour mën a liggéey suñu liggéey. waaw kon ñoo ko gisandoo fii ci Mbaye Aw am nañu problème yoo xamante ne muy problème mu déplacement amuñu ambulance amuñu courant may wax ñu jàppale leen bu baax a baax parce que ay jeunes lañ yoo xamante ne yu am ambition lañ parce que dañoo jógee ba nga xamante ne moo di Dakar ñëw fii pour jàppale li nga xamante ne mooy seen village xanaa ma wax sama cameraman rek ñu bokk moo dem jël ko feneen. waaw ngeen ko. dégg nga pulaay. waaw man fan la. Angga pula. kon yow sa wax ak ñoom du difficile. Soxna si biir day xëy rek biir.